saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. والله خير حافظ معين خذوا بربكم من اللعين والله خير حافظ معين خذوا بربكم من اللعين والله خير حافظ معين asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare tey ñu ngi fii ci Ndiaré Diop di amal seen ndaje mi ñu dikk nag bi ñu ñëwee door liggéey bi fii ci barab yi ñu fekk ni ñuy door siyaare yi ñu dikk nag ngir leeral mbokk yi famille bii di Ndiaré Diop sëriñ bi nga xam ne moom moo ko sos ànd ko ak njabootam ñu ànd ak kenn ci communauté organisation bi Serigne Ndiaga Ndiaye moom la ñuy jox mu dikk wax nu famille bii di Ndiaré Diop ci kan la soxeekoo ak banqaat bi mu soxee ko foofu ci ñan la jëm kon Serigne Ndiaga bisimilah. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allasina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala ddallin amin ñi ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Cheikhuna Ahmad Bamba Khadim Rasoul di ñaanal al xalifatul am li tarixatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanale mboolem xalifa yi seen réew yi ci biir réew mi ak yi ci biti réew di ko ñaanal mboolem kilifa yi diine yëpp rek fu waay mën a yeewoo ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax xam naa di tontu rek ci yenn ci laaj yi nga xamante si laaj nañu ko suñu kemtalaayil kàttan liñ ci xam mu mel ne dañoo laaj ne histoire Ndiaré Diop fondateur bi mooy maam Abdou Socé Ndiaye maam Abdou Socé Ndiaye mooy ki nga xamante ne mooy moo fondé dëkk bi ñuy wax Ndiaré Diop mi ngi fii ci barab bi ki nga xamante ne moo di ab taawam ñu di ko wax maam Massamba Ndiaye maam Ndiaye Fatma ci doom yi la bokk maam Mbaye Mapenda ci doom yi la bokk maam Bala Mapenda it ci doom yi la bokk ak ku ñu daan wax maam Mayib Ndiaye kooku dafa nelaw xale kooku it ci doom yi la bokk. doom yi bokk na ci ku ñuy wax Serigne Ali Daro Ndiaye kooku ci doom yi la bokk doom yi bokk na ci ku ñuy wax Mamor Roqeya ak ku ñuy wax Serigne Ngagne Roqeya ñii bokk nañ ci ñi nga xamante si ñooy njaboot gu góor gi. maam Abdou Socé moo nekk ci barab bii ñu taxaw ak maam Massamba Ndiaye ci ñi nga xamante ni ñooy ñi fondé dëkk bi ñuy wax Ndiaré Diop. am na doom ji ñuy wax maam Ndiaye Fatma Ndiaye. moom ma nga fële ca dëkk bu ñuy wax Ndiaré Kër Saali ñoo ko Ndiaré Sayar ci côté Ndiaré Sayar la nekk ñoo dend moom it foofu la dundee woon ba wàcc fa liggéey fa lañ ko denc. am na ku ñuy wax it maam Bala Mapenda Ndiaye ma nga fële ca dëkk bu ñuy wax Touba Darou Ndiaye nekk fa côté dëkk bu ñuy wax Ngay moom it foofa la nekkoon sañcoon fa nekkoon fa ab dëkkam ba mu wàccee liggéey it fa lañ ko denc. am na doom ji ñuy wax maam Mor Roqeya moom it Touba lañu ko denc ñoom ñëpp doomi maam Abdou Socé Ndiaye lañu. Diop nag li ko fondé mooy li nga xamante ne ginnaaw bi nga xamante ne maam Abdou Socé wàcc na ab liggéey
maam Ndiaye Fatma ak maam Masamba Ndiaye laa bëgg a wax ak maam Mbay ma Penda ñoom ñoo desoon fii ci dëkk bi ñeneen ñi dañoo demoon ci yeneen i dëkk nekkoon fa bi nga xamante ne si ne Njóob sancaat nañ ko ci 1902 lañ koy sañ njëkkoon nañ koo sanc nag ginnaaw bi dëkk bi xawoon a tàng ci kilifa gi mu taxu delluwaatoon ci kër waajuram waaye ginnaaw bi maam Ndiaye Fatma wàccee liggéey dañoo dellu siwaat fii ci Njare Njóob sancaat fii nga xam ne fii la ñu nekk 1902 moom lañ sancaat dëkk bii nga xamante si ne mooy Njare Njóob waaw kon ñu taxaw foofu bu ñu amee yeneen laaj yu ñu ci dolli luñ ci xam rek ñu wax ko incha allah. waaw kon bisimilah kon mbokk yéen ñi ñuy topp ci Darou Ndiaye TV ñoom la ñu àndal muy télévision bi nga xam ne moom moo ñëw ngir saytu lépp loo xam ne liggéey la bi am fii ci Njare Njóob yéen ñi ci topp képp ko booy seetaan da ngay dem site bi Darou Ndiaye TV wane ko télé bu mag bi ñu ñaan suñu borom teg ci loxo kon ba tey ñu ngi ci liggéey boobu ñu doon def dikk nañ ci kilifa gi nga xam ne moom moo sos dëkk bii di Touba Njare Njóob foofu nu ko denc ci bërëb boobu mbokk mi waxaale na taawam bu baax bi foofu la nekk kon dañoo ñëw fii ci ñaareelu doom bi nga xam ne moom moo ne ci barab bi ñu joxaat Sëñ Njaga mu dellusiwaat ci ay jaar-jaar ak jeexental yoo xam ne am na ci dëkk bi kon Sëñ Njaga bisimilah. ñu santaat yàlla rek julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Serigne Touba bu baax mu mel ne barab bi ñu nekk tey jii nii kenn la ci doom yi maam Abdou Socé yi ñu di ko wax maam Mbay ma Penda Ndiaye maam Mbay ma Penda Ndiaye mooy ki nga xamante si ne ñaareel la ci rakk ci. maam Masamba Ndiaye mi nga xam si mooy taaw ma Abdou Socé te nekk fii ci biir barab bi nga xam si muy barab bu ñu Touba Njare Njóob moom it yàlla def na am na taarix bu rëy boo xamante ni def na ko ci yoon wi ci dëkk bii ndax jàngalekatu alxuraanul karim la woon yoroon daara ju mag daan jàngale alxuraanul karim bari na lu nekk ci dëkk bi itam yàlla def na ci loxoom moom maam Mbay ma Penda lañ ko jaarale ba ci guy gu mag gi nga xamante ni si ne moom moo nekkoon ci dëkk bi te daanu fan yi moom moo ko fi sampoon 1902 teen bi nga xamante ne si itam moom la yàlla defoon ñu gasoon ko ci dëkk bi itam 1950 maam Mbay ma Penda mii moo ko fi tabaxoon amoon taxawaay bu rafet nag ci kër gi nga xamante ni mooy kër maam Abdou Socé ak njabootam lépp loo xamante si ne wàllu diine la wàllu lislaam amoon na ci taxawaay bu am solo boo xam si ne daan na ko ci def xanaa di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram te taas ci barkeem lépp loo xamante si ne defoon na ko yàlla fay ko loo xamante si ne ëpp na njortam ñoo ngi ko koy ñaanal bu baax di ñaan yàlla te mu taas ci barkeem ndax nituk alxuraan la woon ñëpp ràññe woon nañ ko ci jàng alxuraan ak di ko jàngale ak def lu baax ci li nga xamante ni mooy njabootu maam Abdou Socé maam Mbay ma Penda Ndiaye ñaare la ci doom yi maam Abdou Socé fii ci barab bi nabiil muntaqal musalli salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu wa amara al amlaaka aydan bis salaah عليه زائدا بذلك علاه ثم إلينا وجه الخطاب تكرم bokkoon na ci ak njabootam njaboot gu góor gi ku ñëw wax maam Abdou Aram Ndiaye kooku mooy waajuru Baye Mbay màggat mi nga xamante si ne mooy xalifaam tey bokkoon na ci njabootam maam Ndiaye Fatma mu ndaw moom magam la ko tudde woon maam Ndiaye Fatma mu ndaw njaboot moom it doom la ci maam Mbay ma Penda maam Moor Taala Ndiaye njaboot la ci doom la ci maam Mbay ma Penda maam Waseynu doom la ci maam Mbay ma Penda maam Cheikh Penda it doom la ci maam Mbay ma Penda maam Ndiaye Daaro doom la ci maam Mbay ma Penda maam Masamba Maane doom la ci maam Mbay ma Penda maam Cheikh Daaru Ndiaye it doom la ci maam Mbay ma Penda maam wax naa maam Samba Ndiaye moom it doom la ci maam Mbay ma Penda ak ñeneen ñoo xamante ni si ne ay doom lañ
xaj na dañ di ay jigéen lim bi bu ñu ko toppee rek xaj na mën nañ ci am njuumte tuuti waaye ñii moom ci doom yi Maam Mbay Mapenda yi lañ xam naa kon ñu yemale ko foofu jàllaat ci ñeneen ñi nga xam si ne ak njaboot lañ ci kër gi wa sahbihi fi lxaali walmaali yaa man yaquudu li musallim marra alayhi ashran qad tuniiru birra wa lii tuwassilu bushaaraati alqadar muzaxzixan li gayri naxwiya alkadar yallaahu yaa raxmaanu yaa raxiimu yaa man bi jamiilin naaficin qad summiya salli bi tasliimin bila intihaa'i anni ala nabii zil bahaa'i sayyidina muhammadin wal aali wa sahbihi. kon mbokk yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax dañuy continuer ci liggéey boobu ñu doon def gannaaw bi ñu jógee ci kilifa gi nga xam ne moom moo sos dëkk bii di Ndiaré Diop ñëw nañ ci taawam bu baax bi sëriñ bi wax ñu ak njabootam léegi nag ñii ci beneen bërëb bu mel ne yi ñu jógee dañuy dikk ak suñu njagam wax ñu kan Maam Mbay Mapenda mii ñu jógee ak bërëb bi ñu nekk kilifa gi fi nekk lan la bokk ak moom kon sëriñ bi bismillah. jërëjëf sëñ Assane ñu ngi lay delloo siyaar bu baax di siyaar mboolem ñi nga xamante si ne ñu ngi ñuy topp di ñuy seetaan fu ci waay mën a nekk ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay te di la ziar di la ñaanal jàmm tawfeex taysiir yàlla na ko suñu borom def ci ñun def ko ci yéen ñi koy seetaan. barab bi ñu nekk nag mooy barabu Cheikh Ali Darou Ndiaye Cheikh Ali Darou Ndiaye waajuram wu góor maam Abdou Socé Ndiaye la waajuram wu jigéen soxna Daro moom it doom la ci ñi nga xamante ne si ne mooy maam Abdou Socé ñin njëkkoon a lim muy Maam Mbay Mapenda ak maam Masamba Ndiaye ñoom ay magam lañ moom ay rakkam lañ ay doomu baay lañ nekk bu am solo bu rafet boo xamante si nekk war nañ ko ba seen waajur génn àdduna 1914 moom it mu nekk ba 1947 47 la wàcce liggéey moom it amoon na taxawaay bu am solo boo xam si ne taxaw na ko ci dëkk bi jàngale alxuraan ak jàng ak bay ak dunde ak def lu baax ci mbokk yi def lu baax it ci ñi nga xamante ne si ne ñoom lañ dëkkal ci tund bi yëpp nag bañ ràññee ko ci woon lool bokkoon na ci dim ñi daan fekki Serigne Touba fële nga xamante ni mooy ndaam sàndoo si daan fa yóbbu ab siyaar loolu it mën nañ ko seede ci moom mu nekkoon taxawaay boo xam si ne taxawaay bu rafet la nag waaye taxawaay bu rafet yoroon fi ay daara di jàngale alxuraan di def lu baax di wax lu baax di ko jëmmal ci mboolem ñi nga xamante ni ñoom la bokkal Maam Abdou Socé waaye di ko jëmmalit ci mboolem ñi nga xamante ni ñoom la dëkkaloon ci tund wi yëpp wax dëgg yàlla kii bokk na ci kilifa yi nga xam si ne amoon nañ solo lool ci dëkk bi amoon nañ solo lool ndax alxuraan kese moo leen yitteel woon dox bokk wax ko ak jëf lu baax kese ci lañ ñu nettalee ne ca la nekkoon kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk ay leeram taas ci barkeem taxawaay bi nga xamante ne amoon na ko ci diine jéeg lislaam ji ak fii ci Touba Ndiaré Diop yàlla nañu ko suñu borom doolee fayal bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñi ma ñëkk lim nag ñoom ay doomi baay lañ moom soxna Daara moo ko jur ñee Maam Penda Ndiaye seen waajur wu jigéen xam naa kon ñu taxawandi foofu leneen lu ci mat a leeral te ñu war ñu koo laaj rek bu soobee suñu borom buñ ci xamee danañ ci tax wax li nga xamante ne loolu lañ ci xam suñu kéemtalaayal kat bokk na ci ak njabootam ku ñuy wax Maam Abdou Assa Ndiaye Maam Abdou Assa Ndiaye bokkoon na ci ak njabootam mooy ab taawam bi ginnaaw bi mu wàccee ab liggéey 1947 bokk na ci ak njabootam Maam Masamba ku ñuy wax Maam Masamba Ndiaye Maam Ali Daro Maam Masamba Ndiaye moomu doomu baayam la ko tudde ñoo ko Maam Masamba Ndiaye mag la woon ci moom am na doom ji ñuy wax Maam Moussa Ndiaye amoon na doom ji ñuy wax Maam Moudou Assa Ndiaye amoon na doom ji ñuy wax Maam Mbay Assa Ndiaye amoon na doom ji ñuy wax it Maam Mor Aram Ndiaye amoon na doom ji ñuy wax Maam Aliou Assa Ndiaye ñii bokk nañ ci njaboot gi nga xamante si ne Cheikh Ali Darou mooy seen waajur wu góor wa sahbihi fi lxaali walmaali waj'al kitaabati min dal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi wakshif bi xatti maxtafa min alulum anta alxabiru walkabiru walalim waltugnini bika wa bilmushaffaci an kulli zalimin wa kulli midfaci waj'al tawalifiya mithla murshidi wa badani saxix wa qalbi arshidi axadta ma anniya bi'ta bithaman bila iqalatin bokk na ci it ak njabootam moom Maam Ali Daro mi nekk ci barab bii
ku ñuy wax maam Abdou Assa Ndiaye taaw la ci moom mi ngi ci barab bi ñu toog nii. ku ñuy wax maam Mbaye Assa Ndiaye doom la ci maam Ali Daaro moom it mi ngi ci barab bi. ku ñuy wax maam Samba Ndumbe Ndiaye moom it doom la ci maam Ali Daaro ñoom ñeent ñoo nekk ci barab bi ñu toog nii. di ñaan yàlla doole yokk seen i leer ci barsaqul muhammadiya liñ fi def suñu borom fay leen ko te yokk seen i leer ci barsaqul muhammadiya ñoo kuñ fa fekk ku leen fa fekk nag ñun ñi fi desandi yàlla guddal suñu fan ba mën leen a continuer di leen ñaanal ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan ñaanal leen ñu yàlla doole yokk seen i leer ci barsaqul muhammadiya assalaamu aleykum wa rahmatullah sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi fil hali wal maali washhad li al yawma wa ba'da al yawmi bi kulli khayrin wahmini an lawmi wa anni yajzi al muntaqa khayran yafuq fil hali wal maali ya khayra rafiq wa anni yajzi ahla badrin sarmada خيرا كثيرا وكتابة احمدا وعني يجزي آله وصحبه خيرا كثيرا mbokk yi yéen ñi topp ci Darou Ndiaye TV ba tey ñu ngi ci liggéey boobu ñu nekkoon ñëw fii ci ndaje bi nga xam ne waa Njaaréem dañ koy amal fii ci Ndiop ñu nekkoon fii ci xabru yi continué kon door liggéey bi ñu nekkoon continué ko ba tey bàyyeekoon nañ ci barabu Cheikhal Daara bi ñëw fii ci beneen bërëb dañuy ànd ak sëñ Ndiaga mu wax ñu kii lu mu doon Cheikhal Daara ak lu mu bokk ak ñi nekkoon ñu mu doon tudd sànq ci barab bee ñu nekkoon Serigne Ndiaga bisimilah. jërëjëf sëñ Assane ci laaj bi mu mel ne barab bi ñu taxaw nii mooy barabu maam Modou Assa Ndiaye maam Modou Assa mi doom la ci Cheikh Ali Daaro Ndiaye ñi njëkkoon a tudd ca barab bee ñu génn mooy maam Mbaye Assa ak ku ñuy wax maam Abdoulaye Assa ak maam Samba Ndumbe maam Samba Ndumbe rakk la ci kii waaye ñi ma njëkk a tudd mag lañ ci moom. ndax maam Abdou Assa ak maam Moudou Assa mi ñoo bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen Cheikh Ali Daaro mooy seen waajur wu góor soxna Assa Ndiaye mooy seen waajur wu jigéen kon ñu ngi ñaan yàlla yokk ay leeram doolu ñoo taas ci barkeem Cheikhuna Ahmad Bamba Khadim Rasoul lii mooy li nga xamante si ne jëlee nañ ko ci njabootuk maam Ali Daaro Ndiaye. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واجعل بجاهه العظيم عندك خطي سرورا دائما لجندك واجعل كتابتي بشارات تدوم للمنتقى الذي لو صرت القديم واجعل به خطي سرورا أبدا لجملة الأملاك يا من عبدا واجعل كتابتي لديك باقيات وصالحات. ñu wéyale liggéey bi rek ba tey ñu ngi fii dellusi nañ ci beneen bërëb ñu ànd ak sëñ Ndiaga tamit mu dellusi waatal ñu ci bërëb bi lu mu bokk ak ñi ñuy jógee ak nu mu demee kon sëriñ bi bisimilah. jërëjëf sëñ Assane ñu ngi lay delloo jaajëfal bu baax ci laaj yi barab bi ñu nekk ni taxaw fi mooy barabu maam Gora Ñang ak maam Dawda Ñang ak seeni njaboot ñoo nekk ci barab bii nga xamante si fi la ñu taxaw ñoom wóolëre lañ woon ci maam Abdou Socé ginnaaw bi nga xamante ni si ne maam Abdou Socé sanc ne dëkk bii di Touba Njëriñ Diop dañ ko fee gis ab taxawaayam rafet lool daan ànd bu rafet ginnaaw bi ñu jóge fa dëkk ba nekkoon ñu naan ko wax bayax ñëw fekk si fii maam Abdou Socé dëkk seeg moom dëkk fi dëkk bu rafet nag ñu nekk fi di jàng alxuraan ak a jàngale ba am fi ak njaboot ginnaaw bu loolu passé bi maam Abdou Socé wàcc bi liggéey tim maam Gora Ñang wàcc bi liggéey maam Dawda mi fi bàyyi ànd ak ñi nga xam si ne ñooy njabootu maam Abdou Socé gi ku ci mel ne maam Samba Ndiaye jamono yooyu mi ngi fi ku ci mel ne it maam Mbaye ma Penda jamono yooyu mi ngi fi ku ci mel ne it Cheikh Ali Daaro jamono yooyu mi ngi fi ñu ànd ak Cheikh Ali Daaro ci njàng alxuraan ak di ko jàngale ba yàlla def ñu xool jukkaam ju rafet doy ko ñoom it ñu ànd ak moom ci li nga xamante ni mooy liggéeyu lislaam ak liggéeyu alxuraan lii moo leen andi ci Ndiop kon nag ñi ngi rafetlu bu baax ànd bi nga xamante si ne mag ñi àndoon nañ ko fii ci Touba Njëriñ Diop def ci ay kaddu yu rafet def ci njàngale mu rafet ba mbokk yi ñëpp daanaka boo xoolee ñi sant Ndiaye ak ñi sant Ñang mënatu leen a ràññee ci jëf ju rafet ji nga xamante si ne daan nañ ko def fii ci dëkk bu sell bi Touba Njëriñ Diop yàlla na yàlla gën a yokk seen i leer taañu ci seen barke
yàlla xaajale ci àjjana firdawsi bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam lépp loo xamante ni def nañ ko fii ci dëkk bi yàlla na ko suñu borom fay leen ko ñun ñi fi desanitim yàlla gën a guddal suñu fan may ñu ak wér bañ mën di continuer di leen ñaanal ba lépp loo xamante ni ñaan nañ ko rek yàlla nañu ko suñu borom boole nangul te yàggal ñu fi ñu yàgg leen a ñaanal bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam barke Seexuna Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul laha ala man qutta li ma yushtaha bi jaahihi al-azim indaka bila makrin wala hisaabin aw nahwi bala سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل ولتجزه عني خيرا لم يكن لغيره بلا انتهاء بلفظكن واشهد لي اليوم بكوني عبدك خديمه عند جميع جندك ولتجزي أيضا أهل بدر عني سيدنا مصطفى laaj bi am na solo lool mu mel ne kon mag ñi moom li ñu waroon def rek def nañ ko àndoon nañ ànd bu rafet jëf-jëf ju rafet ba yàlla sunu borom mi nga xam si ne dara tew ko bi mu leen fi jëlee tim bàyyi fi ay njaboot ñuy doxal di doxal ba liggéey bi agsi ci xale yi xanaa di soññi suñu bopp di ko commencé ci suñu bopp di soññi suñu bopp di soññi suñuy rak di soññi suñuy mag ak ñi nga xam si ne am nañ droit di leen soññi ñu gën a góorgóorlu ci rafetal mbokk ànd bu rafet di waxante lu rafet di ko defante ndax mag ñi loolu lañ daan def luñ ci man suñ kemtulaay kattan nga la waay nañ ko def di ci soññi ñëpp ndax dëkk bi ñu nekk nii dëkk yu ñu wër yëpp muy Njóobeen ma Yamar Njare Dakar Japan Mbay Xelli Paal Ngiñaax Fall Nguraan Njambur Fall ak Afe ak mbooleem dëkk yi nekk ci tund wi rek buñ ñeeñ Touba Njare Njóob rek ñoom ñëpp dañuy xam ne dëkkub alxuraan la dëkkub def lu baax la te it nangul nañ ñu ko te ñun xam nañ ko ñoom it ñi ngi leen di sant bu baax ndax ànd bi ñu àndoon ak sunu maam yi fàttiwuñ ko benn yoon waaye ñun tamit luñ ci mën suñu kéemtalaayil kattan dinañ ko jéem a ànd ak ñoom ci rafetal ba lépp loo xamante ni fa ko sunu borom yemale rek ñu xam ne fa lay yemale waaye ndaw ñi moom ñi ngi leen di soññi ñi ngi leen di soññi ndax lii mag ñi taxawal dañoo war a fexe buñ leen mënta roppee itam ñu mën cee def suñu kéemtalaayil kattan ba jéem leen a xaw a dabaatal kon nag loolu ñi ngi koy ñu ngi ciy soññ suñu bopp di ci soññi ndaw ñëpp moo xam ñu góor ñi la moo xam ñu jigéen ñi la ndax mag ñi nga xam si ñooy suñuy waajur yu góor ñoom li ñu waroon def nañ ko liggéey bi ñun ñi nga xam si ñoo ci des ñun ñoo war a xam suñu taxawaay di ci wax lu baax di def lu baax di ko defante lépp loo xamante si nit mën na cee am mën caa dimbali doomu aadama moo xam ci ay wax moo xam ci doole moo xam ci alal moo xam ci lu mën a doon kenn ku nekk rek na nga jàpp ca la nga man dimbalee ko sa morom ca la nga man moo xam doole la moo xam lu ñuy def la moo xam lu mën a doon ndax mag ñi loolu lañ fi nekk woon lépp loo xamante ni si daal war na ci ñuy ab jullit di ko def nañ koy def jàng alxuraan jaamu yàlla suñ kemtalaay kattan donte sax jaamu yàlla jafe na waaye lañ ca mën nañ ko def rek jàng xasiida jokk ak bokk lii daal nañ ci taxaw ndax mag ñi loolu rek ci lañ nekkoon kon nag loolu it nañ ci jéem a taxaw di ci soñ suñ bopp di ci soññi góor ñi di ci soññi jigéen ñi di ci soññi mag ñi di ci soññi ndaw ñi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu muabbadan washkur liya alburura wa salli ya rahimu sarmadan ala sayyidina muhammadin mu'til ula bika wa sallim sarmadan alayhi fi alihi wa sahbihi ladayhi وهو الذي به جلوت الحالكة عن كل سالك وكل سالكة kon ñi ngi ànd ak kenn ci mag ñi nga xam ne ci mag yi dëkk bi la ñuy suñu waajur Baye Talla dañ koy jox mu def ay soññe ci ndaje mi nga xam ne ñu ngi koy amal fii kon Baye Talla bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki Touba Njare Njóob seen mbokkum taalibe ku ñuy wax Talla Soda moo leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax di rafetlu taxawaay yi gone yi ak mag ñi yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu borom nu yàgg fee teewe mbokk yi nga xam ne mag ñi nga xam ne dañoo tëdd fii moo tax ñuy fi daje kon fii moom am foo andiwuñu fi kon léegi ab liggéey moo nu fi indi kon nag bu ñëwee ñëpp dañoo war a maase ci loolu mag ñi ñi ngi def li ñu war a def gone yi itam ñi ngi def li ñu war a def ñi ngi leen di sant bu baax nag di leen gërëm ndax mag moom mën naa yorum xel waaye gone moom mooy liggéey gone yi xam nañ loolu ba ñoom itam taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne mucc na ayib ndax lu ci nekk organisé la laaj te ñoom organisé yi daanaka lenn lu ci nekk lañ ca war a def nañ ko ca waaw kon daal moom ci gàttal daal moom ñi ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp fii nu taxaw nag
mooy armeel Njariñ Jóob armeel Njariñ Jóob nag buñ koy wax maam Abdou Socé tax maam Abdou Socé mi ngi fii nu jàkkaar lool fii la maam Abdou Socé tëdd moom meñ waa Njariñ Jóob gépp ñi ci des maam Ali Daaro moom itam mi ngi tëdd fii maam Ali Daaro moom suñu borom da ko am lu mu ko mayoon ndax askan wu ne boo demee am na ci ñoo xam ne suñu borom ndax moom daa teeloon a dem ci sëñ Touba ndax itam sëñ Touba moom mag ñi topp ñi ko toppoon ak kenn ku nekk bu la geesoo rek foo dem rek mbooloo nga fay mbooloo da la fay wuy si kon nag ñun ñëpp daal ni ngi ñaan suñu borom képp koo xam ne foofu waay jóge fu ne loolu tax laa jóg yàlla na suñu borom bindal aw yiw ba bëgg fi di siwaat beneen bi ko ñaare lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi yàlla na ko suñu borom nangu ñu ngi nuyu ñëpp daal di siyaar ñëpp xam naa kaddu yi moom ñu delloo ko Assane xam naa ndax naajaay beeg yooyu waaye sëñ Assane kon daal noonu sant nañ ko ne yëpp daal moom ñu ngi leen di sant bu baax a baax te ngeen gën a fedd seen loxo say te xam ne adduna moom force nga nekk ci dara bu la yàlla dimbali nga nekk ci lu baax moom loola sant yàlla moo ci war te yéen ci loolu ngeen nekk ci lu ngeen juddu ci loolu it ngeen sax fu ngeen fi mën a nekk it ñi ne feeg ñi ne bitim réew ya kenn ku ci nekk bu xëyee day dem liggéey bu ñëwee yorub tëri nu jàng fii toll ñu koy màggale fii boo demee Europe yi noonu lañ koy màggale waaw taxawaay boobu benn la ña nga wàcc kaymil ñi ngi ñaan ci suñu borom réew mi suñu borom def fi jàmm waaw gën fee dolli jàmm waaw ñi ngi ñaanal ñëpp di siyaare ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kon ñi ngi ci liggéey bi gannaaw ba ñu sante suñu waajur woowu jël kàddu di Baye Talla kon ne ci li ñu doon def dañu desiwaat ak sëñ Ndiaga moo xam leen ñu jëmm joo xam ne mii ci barab bi ñu wax ñu moom mooy kan ak waxtu wi ñu toll lan la ci xalifa bi nga xam ne moom mujj dëkk bi di Njariñ Jóob kon sëñ Ndiaga bisimilah. barab bi ñu taxaw itam jaaroon nañ fi sànq lim fi ku ci mel ne maam Abdou Socé mi fi tëdd ak maam Massamba Ndiaye mu mag mi fi tëdd. am na geneen kilifa gu fi tëdd itam ñu koy wax maam Mor Fati Ndiaye maam Mor Fati Ndiaye moom sët la ci maam Abdou Socé Ndiaye maam Ndiaye Fat moom mu mag ma nekk Njara Sayar tëdd fa mooy waajuram maam Mor Fati Ndiaye mi itam ki nga xamante ne yàlla def na tey jii mu nekk xalifa maam Abdou Socé muy suñu baay Moudou Khari Ndiaye maam Mor Fati Ndiaye mooy waajuram wu góor. Maam Mor Fati Ndiaye moom it bokk na ci kilifa yi nga xamante ne taxawoon nañ njàngam alxuraan mi ak liggéey ak mboolem lépp loo xamante ne mag ñi yittewoo nañ ko rek moom it amoon na ca taxawaay bu am solo ñi ngi koy ñaanal yàlla dolli yokk ay leeram taas ñu ci barkeem yaatal bàmmeelam xaare tabalal ñu ko ci àjjana firdawsiya bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaam tey jii ñuy wax ak yéen ki nga xamante ne moo nekk kilifa ak Njóob di xalifa maam Abdou Socé tey jii sunu baay Moudou Khari ñi koy ñaanal yàlla gën a guddal aw fanam te dolli ko ak wér lépp loo xamante ne maam yi ak baay yi taxaw woon nañ ko rek yàlla kattanal ko ba lépp loo xamante ne defoon nañ ca ñoom fa seen doole toloon moom bu ñëwee yàlla dooleel ko ba lépp loo xamante ni mag ñi mébétoon nañ ko te àggale ko yàlla àggale ko ci ay loxom barkeb Seexuna Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ñi ngi koy ñaanal fan wu gudd di ko ñaanal ay rakam Baye Mbàkke ak mboolem ñi nga xam si ne ñoo topp ci seen ginnaaw ñoom ñëpp yàlla gën a guddal seen fan te may leen wér wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu واجعل به بعد صلاة وسلام عليه حطي جاليا كل ظلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بعليم وخبير سميا صل صلاة شيعت ببشر مع سلامك على المبشر سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واجعل حروف به خير الظروف يا خير من ناداه عبد بحروف واجعل حروفي معجزات. ñu ngi wéyale kon liggéey bi ñu nekkoon ñëwaat fii ci benn xabru ngir xamle ko mbokk yi ñu topp ci Darou Ndiaye TV ñuy ñaan ñëpp tamit ñu dikk ngir abonné ci site bi may ko doole ndax télé la bu am solo ndax mi ngi wane liggéey bi kon bu ñu ñëwee ci xabru bi kii ñuy wane wax ne moo nekk ci xabru bi sëñ Abdoulaye Sall la moom moo ne ci xabru bi nuy waaye nii ci di maam ci Bada Sall mi nga xam ne ku ci ne di ñëw ci ndaje Njóob yi wala nga xam waa Njóob gis nga ànd bi mu ànd ak ñoom ak ku ci mel ne Abdoulaye Sall ak mboolem mbokk yi mu dëkk ci tund woowu yëpp liñ ci toftal mooy fonkuñ fonk liggéey bi ak bëgguñ bëgg dëkk bi àgg na ci ñoom seen maam daa joxoon léppam seexal daara doon liggéey ak waa Njóob ku ci ne gis na taxawaay yi ñuy ànd ak waa Njóob liñ ci toll nga xam ne liggéey bi àgg na leen foo xam ne ñi ñëw ba sànq bi ñu nekkee ci bërëb bi di wéyal liggéey bi woo nañ ñu wax ne ñoom barkeeloo nañ ci juróomi kaamil kon loolu pas-pas la ak yëg-yëg ak bëgg guñ bëgg waa Njóob ngir ànd ak ñoom liggéey bi
ci lépp moo xam lu liggéey la buy boo xam ne doole lañ koy defee wala dañuy joxe addiya comme àgg nañ ci jàng juróomi kaamil kon ku ci ne gis nañ ñoon ñu jàpp liggéey bi la ñuy ñaan suñu borom defal leen ay tawféex ba nammeel ak bëggeel gi ñu jiwaa Njóob suñu borom téel leen ko bañ gën koo sàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wasalli ya alimu afdal salah maa salaamika ala kaafi lqulah muzahzihan jamiahum li gayri wa dalika shafiu uznu xayri. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yi gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye